tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci li ñuy tudde kaaraange ak ñàkk kaaraange. baatub ñàkk kaaraange lu siiw la, foo waxee rek ñu ne réew mi amul kaaraange. kaaraange nag ñaari xaaj la. benn xaaj bi dañ koy yoral nit, benn xaaj bi nit ki yoral ko boppam. xaaj bi nit di yoral boppam nag mucc moom lañ ciy tànn tey. suñu borom mi ngi wax ak ñun ci alxuraan ne képp koo xam ne lu muy def daf ca naan jàkk ja bis bi yàlla di taxawal jaamam ñépp kenn ku nekk mu laaj la te lam lay laaj moo la ko gën a xam. foofa la kër am dëgg kër dëgg foofa la am. kenn ku nekk nag tontoom moo koy dugal këram. nee na nag koo xam ne moom mi ngi taxaw temm ci lépp lu muy def ma nga ne jàkk bis ba ko yàlla taxawalee di ko laaj, nee na kooku moom bu ca teggiwut bëtam bu ëllëgee fa ñëpp ñu baax ña bëgg a dem fa lay jëm. yàlla noonu ci yàlla boole. wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an il hawa fa inna al jannata hiya al mawa. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne foofu ku fi teg tànkam te teggiwu ko balaa faatu sax day tàmbalee xam ne ñi ko xam danañ tàmbalee xam ne kii mbiram mën naa baax ëllëg. ndax ku am kattan lay doon. kattan nag mooy ku nangoo jaamu yàlla. bokk yi lenn ci mag ñi nga xam ne dañ fee yàgg lool ci ay at am na suñu dem ba xàmmetuñ sax seeni doom ndax xel muy jaxasoo léeg-léeg. waaye nag daawuñ laaj kenn waxtu julli. saa bu jotee dañuy fekk ñu waaj ba jekk. loola la ko waral mooy seeni cere ko tàmm, seenum xel dëkk ca. ñu ne jàkk ja bis ba yàlla di woote di laaj. waaye it fu ñu yemoon démb ci seen waqfu alquran it kenn du leen ko ubbil ñu di ko seet. seenu tële daal moom jëmut ci julli, te julli bokk yi am na ñu dem ñu ne sàng ak seeni wér te mënuñu ko def. buñ demee ba mënuñ ko ñàkk def it def gu ñàkk solo lañ koy def. ñooñu moom lu ci génne seenum xel yomb na lool bala ñoo àgg ca fekkee di àgg, ndax seenum xel du ca nekk. dañ koy def nii waaye nekkuñu fa. kooku nag néewut jàkk fenn moom yàlla nañu yàlla musal ci boobu taxawaay. moo tax mu ne ku ne jàkk ja ca foofee ca taxawaay boobee ku am kàttan lay doon, kàttanuk jaamu yàlla. waaye fu mu demit daleen firaax ndax kim teg mbiram ci loxoom moo tax. te sëñ mag bind na ne taxawaay boobu ku ne ca jàkk ja moom la ñuy tuddee ku ragal yàlla, xam ne yàlla dara du ko raw. nee na ku ragal yàlla nag yi ñuy ragal yépp daf lay ragal yow, ndax ragal gi nga ragal yàlla mi ñépp ragal. wa haysuma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne yàlla da ko teg am nattu mu sant jaami yàlla yi teg ko ay coono di yekk ci deram bi lu yéeme loo xam ne bu doon mbuus du mën a def ndox, di ko joxañ saa su nekk mu muñ ko. bu ñu ko tooñee tooñ gu fés mu jéggale. moom ci boppam bu fakkataloo lu mu néew néew taxaw jàkkaarloog suñu borom tuub daañu ne tekk ñu ne ko waaw kooku lu muy am mu ne kooku moo ne ci kaaraange dëgg. ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. aaya ba ma nga tàmbalee alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. moo tax bàyyee sa bopp ak yàlla teg sa tànk ci li ko neex mooy dëgg-dëgg kaaraange. rawatina nag
saa bu jamono demee ba tollu fii nga xam ne kenn mënta mucc ku ubbi woon xottu gerte dugg ca biir sax du tey ñu duppar ci ko ba xam xottu gerte bi lu ko tax a tëju nii mu tëjoo. waaye ay misaal bari na ci buñ ko tàmbalee ci yonent yi nga xam ne dañoo gëm yàlla ba bu leen yàlla ne woon dee leen tey ñu dee danañ ci jël kenn ci ku bokk ci ulul azm fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul li yonent yi bari bari juróom la ci alquran lim ne ñooña moom ca lañ bokk mooy sayidina ibrahima sayidina nuux sayidina muusa sayidina isa ak sayidina muhammad ab lim nag des na tàmbalee ki ci gën a am solo waaye des na mujje ka ca gën a am solo nga xam ne boo ko tuddee doo tuddaat keneen ñoom ñëpp moom lañ doon xàllal mbabal moom sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye kenn ngi nii koo xam ne joxe na ci misaal moom ku ne jàkk ja bañ a teggi tànkam bañ a teggi ab gisam bis ba yàlla di woote di laaj kaaraange ga muy nekk misaal maa ngi nii moom ci boppam day dugg ci kaaraange ba noppi ku mu àndalit nga bokk ca kaaraange googee wala lu mu àndal Seydina Musa alayhi salaam daa masa yor ab jur di leen sàmm jamono yooye mu nekkee Madyana di sàmm ba jant bi bëgg a so te sori na dëkk ba mu lal panaan taal dajale jur gépp ñu wër ko muy nattable ndax daa war a nelaw wala déet àll bi miinu ko genn miin gi ragal na bu nelawee ndog ment yi dugg ci juróom gi ka ko doon sàmmloo na ko ana sama jur ga jur ndog ment ya dogal nañ ko du aw lay waaye mu ne it nelaw it mënut a ñàkk ndax nit moom moom nelaw ñoo ànd nit ki bu sonnee bu nelawee mën a jóg rek bu yel aw yoonam waaye lu mu def da téen rek yëkkati ay yaxoom ne yàlla lii may xalaat lépp yaa ma ko gën a xam nga li ma ci jublu sa coobare it wéy na bu yàgg xam naa ne bu la soobee moom gàtt yi benn du ci yow fekk mi ngi dund waaye sa dogal bu jiitu sa dogal mooy jiitu sa coobare saa su nekk mooy yett yooyu dara ump la xam nga lépp man nga lépp te loolu neex rek def te lu ci nekk noppi nga ca bis ba mu waree sotti loxol nit mënu ca dara kon maa ngi nii di bëgg a nelaw yow rek yaa du nelaw yaa man laa taaxuduhu sinatun anta wahdak la xayrak daa di teg ab sikaareem tëralug wetam daa di wéy ba mu yeewoo genn till la fekk till ga ŋànk yad wa jur gi ku bëgg a génn géew bi mu delloo si la sa géew ba loolu mooy bàyyee sa bopp nag dëgg ak yàlla da ngay nekk ci biir kaaraange gu mat sëkk loo àndal sax day duggaale ci biir kaaraange googu bi mu ko jaaxalee nag till ni muy def xar mu ndaw mu yor aw yat bi ma doon yor ku bëgg a génn mu wan la ko mu mel ne maa ko yor yàlla ne ko déet loolu ba mu la jaaxal ku ne ci li ma bëgg loo bëgg ma nekk ca yàlla na ko yàlla déggloo kon boobu kenn ku nekk kaaraange moo ko mën a wutal boppam fi mu koy tàmbalee mooy day yor pas-pas bu dëgër bu mu dul rax dara allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm boobu nee nañ bokkaale lay tekki saa su ne daal yàllaa ngi ne lam mu ci am xelam fu mu xool ba fa teg tànkam day defe ne bu ko tegee dana ko teg ci kilifa mu woyefal tànkam ndànk bu jëflanteeg nit ñi muy jëflanteeg ñoom ci ne lu muy teg rek ci loxo suñu borom la koy teg suy wax ak nit ñi mu jàpp ne suñu borom lay waxal lam yello lépp ci ay teggiin mu wodde ko suñu borom nee na nag ñooñee moom lu seenub lim néew ak lu ñu bare bari ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun ña nga ca yoon ba am na lu gudd li ci topp wa tilka xujjatuna aataynaha
ba agsi ci ulaika allazina hadahumullahu fa bi hudahum muqtadi yow yonent bi ñoo ñi mooy ñi nga xam ne yàlla moo leen wan yoon wa ñu ne ca ñag tekki seen tànk fa bi hudahum muqtadi yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kaaraange ne ko kenn ku nekk wut ci boppam mooy fexe ba pas-pasam bi moom dara du ko laaw yàlla daal nag soo déggee wala wax ko mooy keneen bokkut mag ñi sax bu ñu daan firi wahdahu la sharika lahu dañ naan wahdahu moom daal la sharika la kon loolu bu ko kenn ku nekk yoree di ko dund kenn du am soxla ci yëfi jàmbur waaye nag am na réew yu dund pas-pas dëgg waaye nag ñi nga xam ne ñoo war a aar ñëpp dañ caa jàppale nañu yàlla defal kaaraange ba ca jiitu mooy ñu gëm ko ca nañ ko war a gëmee dëgg-dëgg ñaareel ba ñu ragal ko nañ ko war a ragale tam boole ñu ci muslimoon yi ñi nga xam ne dañoo fab seen mbir jébbal suñu borom yam ca képp waaye yàlla nañu yàlla dimbali bañ bokk ci ñi nga xam ne yàlla daf leen dimbali ba seen jébbalu googu ñu jébbal seen mbir suñu borom it bis bu set ñuy dox ci li koy gën a rafetal yàlla na yàlla defal dégg ak topp te musal ñu seytaane ak i bakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf.